jullit yaa ngi naan sàngara léegi jullit yaa ngi sol colin guñ leen tere jullit yaa ngi jëfandikoo ay instrument musical te dafa xaraam de hadiis bu leer sallallahu alayhi wa sallam wax ko saxaaba yi ñu gën a dégg alxuraan jukki ay aaya firee ko noonu ku mel ne Abdullah ibnu Mas'ud sallallahu alayhi wa sallam ne jamono ngi ñëw sama xeet bi danañ àgg jullit yi di naan sàngara ba noppi wutal ko yeneen i tur nee nañ ma léegi sàngara si dañ ko def ay sachet léegi jox ko commerçant yi ñu koy jaay ci seen bitig yi lu waral ñu soxla beesal kat féeg jullitañ ci kaw suuf yéefaran ci kaw suuf te ku dul jullit rek yéefar nga kon nag faawu jàmmaar loo am sokkoor loo am bëre di am xeex di am fi ñuy gaañe bokk na ci fi ñuy gaañe ba soxla beesalkat dëgg-dëgg mooy baatub jihaad bi ñu bëgg a génne loo ci suñuy kàddoog suñuy defin te ñoom duñ lu bàyyee xeex de ñoom lislaam di diine joo xam ne dafa ñëw ngir goreel nit ñi ba nga xam ne duñ jaamu kuddul yàlla kon noonu ma ko waxee ca dëgg-dëgg dellu nañ ba àgg ci situation boo xam ne ñun jullit yi soxla nañ lool beesalkat bu mel ne suñu beesalkat boobu yi beesal tekkiwul ne kiy beesal si day indi lu bees waaye dégg nu lislaam lay ñëw beesal ko ci xoli nit ñi ak ñuy pratiquer xam ngeen ne xam-xam lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba xam-xam bari woon na fi lool fan nag xam-xam bu nekk xanaa gis ngeen borom xam-xam yi fi nekkoon rawatina al ulumul balaaxiya àgg nañ di tëgg ay poème ci làmmiñu arab noo xam ne dañoo mujj sax di yéem arab yi bàgg ci suñu làmmiñu wolof fii sax nga gis niñ koy bittër ñii di ko dugal ci biiri xasida gis ngeen ci seen ndar gii ba fi Xaadima Jaxate kala taseeg Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ko rombee di dem te mu jàpp ko ni ko góos ñoddi mu ne ko bàyyi xaadi bama te bu ma yàggal xaadi jël bama ak bu ma gis ngeen xasida gëm ca tëgg yàgg ngeen ko dégg li mën na xamat baada shaybin abratun wa bi ma araqaha kilmata soxda bama wa bu ma iskallamat ni bi taynil kilmatayni bila hasdin wa masin bada li annaha banama maa li araane in lamastu xaaniyatan waxta shababi taqabal aw taqul yóbbu ma wal yowma in lamasat xoodan yadi laiban taafafat suma naadat yaa abi sori ma wa kullu naahidati sadyayni talxasuni bi ayni suxtin fa tooli sawtaxa fowuma ila axirihi gis ngeen moom accès juróom-ñaari bayit yu ko sëñ Tubaa tontu ndax sallallahu alayhi wa sallam daf ne inna li raddil kitaabi xaqan ka raddi salaami nit bu leen nit rombee ne la asalaamu aleykum ni nga ko ameelee àqi wa aleykum salaam nit bu bindee jox la ameel nga ko àq yow it bind delloo ko moo tax sëñ Tubaa tontu ko de ndekoon du ko def man ko yaa abartan sabbaha qawli bama wa buma halak tafayte bi qawli annani meruma taklimuna bihima lam yakku yamnauna bu ay doo min wisalin la taqul tanama wa anna hable risali saara munsariman aw waahinan xaliqan tajdiduhu tën banam jeex waaye si juróom-ñaari bayit yooyu mu tontu ci fànn googu mu leen fekk bi mu jógee ci géej gi ba ni mu génn jamono mi ngi tuubal yàlla waxi kàddu yooyu mu doon wax te nga xam ne nekkul luy orienté nit jëme ko ci borom te delloo xàq la dama ne gis ngeen sax ba bayit yooyu jàllee foog naa alaaji Maajoor Cissé bu ndar la bokk na ci demal ci Minanu Baaxil Xaadim bu sëñ Basiru muul bu mujj bi da nga gis ka ca doon jéem a contesté ak moom it la mu tontu bam naan ab daal kajoori yu fànnan fil badi yi ku man na def lu mel nii kama abda wa ma badaa xaaloo xawaa fii suudun misloo ma ne ndax li muy wolof fas na oha misla ma sanaa ila axirihi li ma la bëgg a wax Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw xam-xam ay bula xaal la fi fekk xam-xam bu dul jeex waaye xam nga lan moo widdoon ci terrain bi mooy pratique li nga xam nga jëfe ko loolu la Sëñ Tuubaa fekkoon mu widd ma jox la ci tegtal am na ku faatu ñu di ko waaj a jullee boroom xam-xam bu mag am keneen kuñ koy gam-gam leel
mu bëgg a wane ne moo ko ëpp xam-xam na nga seetlu foofu ndax ragal yàlla amoon na nga gëm li ma la wax. nit ku faatu tëdd nga war a teewlu ni sukkuraatas ndee mettee li mu daj kasaatin xay yow hiya tuslax nga xam ne dafa mel ne ab gàtt ngay fees der bi te rendi woo ko mooy sukkuraat si gën a woyof ci sukkuraat yi dafa mel ni téeméeri jaasi nga duurundu ko nit ba mu sar ci biir yaram bi mooy sukkuraat si gën a woyof ci sukkuraat yi dafa mel ne picc mi nga jël ko jël diwlin sotti ci ab pool tàngal diwlin ba mu tàng nga sànni ci picc mi du mën a naaw dem te du dee diggante boobu muy nekk sukkuraatas ndee si gën a woyof noonu la mel xalaatoo loolu yow boroom xam-xam xalaatoo bàmmeel mi mu jëm xalaatoo laajtu malaayika yi xalaatoo diir ba nit kiy def ci bàmmeel xalaatoo mashaahidi yawmal xiyaama ngay feeñal ak kujje wane pour wane ne yaa ëpp xam-xam waa ji mu ñëw ci kooku ne ko kat am na mbir mu xew de mu ne ko la xew mu ne ko kii faatu kilifa la gu mag mu ne ko loo bëgg a wax mu ne ko kilifa gu mag buñ koy jullee néew kenn du ko yàllu de ni nga ko xamee woon nañ koy biral mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne loolu de xaw ma ko woon mu taxaw tiim néew bi rek bi mu defee kàbbar bi rek ñaan yooyu muy ñaanal ñuy ñaanal néew rek mu daal di koy yëkkati kii bëgg a wane ne moo ko ëpp xam-xam ni ko góos ñot di sànn ci gannaaw ni ko jógal fii foo ma sa gisee julleeg néew fu ñu koy biral sëñ bi seetal ndax ragal yàllaa ngi fi woon ko jëlal boobu tomb mën ngaa indi ay tomb yu dul jeex kon dama ne la Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw xam-xam bari woon na fi lool waaye taqwallaahi ragal yàlla ak jëfe moo widdoon ci xol yi moo fi amatul woon suñ borom nag du bàyyi diine ji mukk loxoy way foyee yi jekkale ko laa tasaalu isaabatun min ummati yuqaatiluuna ala amrillahi qaahirina li aduwihim laa yadru man xaalafu xataa taatiyahum saatu zalika sallallahu alayhi wa sallam nee na ba saadi taxaw suñ borom dana wutal sama diine ji kuréel ak mbooloo ay jàmbaar yoo xam ne dañuy lit di combat ngir aar diine ji ku jàmmaarloog ñoom yàgg ñoo lay not lu nit wuute ak moom ñoom du leen wàññi dara ba bis senc di jot jàppal loolu tey tamit ba lii wane ne beesal munta ñàkk bi ci topp mooy suñ borom ay yonent la njëkk di yabal moo xam ci coobareem ak kàttanam nombre yonent yi fi mu ko yemale yonent yi bi ñu joxee ñëpp accomplir seen mission bi ñu jeexee suñu yonent bii mujj alayhi salaatu wasalaam moo ñu xamal ne suñ borom jagleel na sama xeet wi ak diine ji ba saa di taxaw bopp siècle bu nekk dana indi beesalkat bu beesal si diine ji loolu it nga denc ko ba tey moom ci boppam nga dégg liñ ko wax wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim wàccee naa ci yow alxuraan ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom sëñ bi aaya jooju jar naa seetantal bu baax wa anzalna ilayka zikra laam googu ji ci topp laamu taallil la li tubayyina linnaasi maa nuzila wàccee naa ci yow alxuraan ngir nga leeralal nit ñi sëriñ bi moo waral firi alxuraan baat la bu ñuy wax rek waaye xam nga lu ñu war di wax li nga xam ci alxuraan te noppi boo fi jógee keneen ñëw wax ci alxuraan loo xamutoon yow moom ndax dafa am loo xam ne jamonooy ànd ak alxuraan man la ko won rek yéen ñi yër tafsirul xuraan yi gis ngeen li ma wax bari na ay aaya yoo xam ne borom firikat yu mag yi yàlla na leen yàlla yërëm te defal leen dara ndax ñooy xotti waaye am na aaya yoo xam ne nañ ko firi woon taxañ nañ ko sànni leen dégg ga bu yàgg ba ci tàntaa wi Jawhari bi nekkoon Égypte tafsiroon Quraan nga xam ne ci science la ko firi day dugg ci àll bi sax di xool garab yi fleur yi xobi garab yi ni ñuy nelawee ak ni ñuy yeewu dem ci biir rab yi di xool ni ñuy dunde picc ngorkaan yi sax mu indi leen bàyyiwul dara nit ñépp dañoo yéemu woon ci tafsiram bi waaye fi ñu toll nii jamono romb na fa mu doon waxee te alxuraan ak nga ànd ak jamono ba tey rek xool leen marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabqiyaani na ko borom xam-xam yi firé woon rek léegi ñu dem science moo ñu won barzax boobu ndox mi ak ndox mi dañuy sësaloo sa bët yii du la ko won waaye appareil yi wane ne ñaari ndox yi du ñu jaxasoo am na lu leen séparé jën yu dund ci ndox mi bu tëbee dund ci ndox mi dee diggante Méditerranée ak océan Atlantique
nii ñu dendandoo am na jën woo xam ne bu tëbee ci ndox mi bu duggee ci ndox mi dee bato bii fii ci ndox mi tonnage bi mu yor bu ko agsee ci ndox mi lab ndax bokkuñu poids te yooyu yëpp alxuraan junjoon ko mu nekk fi ila axirihi